asalaamaaleykum mbokk internet yi ginnaaw bi leen nuyoo tey ñu ngi dalal ki nga xamante ni moom mooy Iran Ndao nekk oustaz nekk aussi tamit taskatu diine nekk tamit ku xamante ni xelam màcc na jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy lislaam nekk tamit kenn ki jàngale li nga xamante ni moom mooy téere sunu borom bi di alxuraanul karim ñu fas yéene amal moom waxtaan tey jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy jàngoro yi coronavirus gi. nuyu itam ñi nga xam ne ñoo koy suivre ñëpp di ñaan itam yàlla defal leen ci lu kawe seen jort lu ngeen ci bëgg yàlla ñaan defal lu ko kawe di kontaan lool jërëjëf. tey seen naataango ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye Doss génn àdduna yow ñu bàyyi la rek nga indi ñu ci ay kàddu yu njaal. waaw jërëjëf ñu ngi leen koy jaale yéen parce que yéen ak moom a bokkoon liggéey ndax mécc mi benn la muy site internet yeeg muy télévision yeeg muy journée yépp a ci yam nekkoon seen nattango boo xam ne wax dëgg yàlla bi mu wàññi ko it am nañ ci yëg-yëg bu métti nañu ko yàlla baal parce que nit boo ko miinee yenn miinee ni ngeen di séq yenn yi soo xëyee xëy ñu ne la dem na rek il faut mu am fu mu la féete yaay nag yàlla def na ci ku am solo la waaye ci biir loolu lépp Bougane def ci taxawaay bu rafet depuis feebar bi pendant li mu feebar yépp Bougane taxul salaire am dagg de day jot salaire am ak yi mu war a taxaw hôpital yi yépp ba ni mu nelaw li ko war a jëli génn na xaalis ba fay nañ ko pour mu war a ñëw lépp Bougane ko def donc pour loolu xam nga lu muy firi day prouver ne Njaay ku baax la loolu lay prouver parce que su melu loolu ni mu war a mel du jaral kii lii moo tax li ñu naan koo ne xawma nu ma koy def na mu la defa tax bari na lu nit defal nit ñépp di ko coow na nit ka toll ci moom a tax Njaay moo toll noonu mais bu tolluwuloon noonu du mel ni mais dayoom ëpp na loolu kon lu mel noonu yooyu rek tegtal la ci ne Njaay ku baax la tegtal la ci ne jàmbaar la tegtal la ci ne bàyyi nañ ko li mu feebar taxul ñu xalaat ci postam taxul ñu xalaat parce que ñu ngi doon yaakaar di ñaan mu wér ba desiwaat def liggéeyam ku ne xam ne ne fonkoon na liggéeyam ku ne xam ne ne mënoon na liggéeyam ku ne xam ne ne nangu na bu xëyee mu ngi ci télé bi émission bu mu war a def dina ko def ci yar ak teggin ñëm ko bokkal duñ ko jéppi du leen jéppi Njaay noonu la meloon te nekkul ko siis nekkul ko xat du xeex kenn maanaam ki mujjee ñoo fekk ko fi Njaay du la xeex moom kay dalay yaatal man nag yàllaa ñu boole woon franchement yàllaa ñu boole woon ci lépp nag su may gis nga gàmm gi ñuy def Thiès su jublu see def ma naan li ci réew mi ci laa koy def bu ko defee ñu toog def ci émission biñ ci mujjee def Tiwaawan la ma fekk ñu defee ko ci biir daara Sëñ Babacar fa lañ ko defee ndax rek baa xam su gàmmu see ñooy nekk macha allah ànd nañ fanaan àll waaw ñuy def trace Cheikh El Hadj Malick ànd nañ fanaan àll maak moom xaaju guddi lañ jógee Tiwaawan di daw jaar-jaari Maodo maag moom ju fanaan àll ak ndóoy donc nit la koo xam ne ni ma ko waxee rek Pape Serigne Mbaye Abdoulaye Aziz toog naa mu nuyoog moom ne ko ku ma neex nga ndax dangaa dëkku damay seetaan sa émission sëñ Mbaye Pape Serigne Mbaye Abdoulaye Aziz wax na ko loolu sama kanam ci zaawiya bi boobu ñu tourné ci zaawiya bi ba pare donc loolu ñëpp ko bëggoon Ndiaye Doss ñëpp la neexoon waaw émission ñëpp la neexoon kon nag bu demee yéen lañ koy njëkk jaale ko Sénégalais jaale ko journalistes yi jaale ko mbooleem liggéeyukaay yi ñiy liggéey ci média yépp ñu jaale leen ko parce que seen nit a dem mais sunu nit a dem kon Sénégalais yépp a ko ñàkk bitim réew ñëpp ko ñàkk ndax ñëpp daan jëriñu ci Ndiaye Doss jërëjëf. tey mën nañoo wax ne sa xel màcc na ci wàllum li nga xamante ni moom mooy lislaam tey feebar bi tax ñu tëj yenn ci frontières yi ba néewub Ndiaye Doss ndéggandiku fële nga xamante ni moo ne ca diwaanu Espagne tey bu njëkkoon dañ daan jël li nga xamante ni moom mooy néew jullit daan ko jullee di ko taxawu sangu ko jébbal ko ki nga xamante ni moom mooy suñu borom tey ñu dem bay waxi làkk ana tey lislaam ban taxawaay lu am ci mbir moomu la. waaw xam nga ragal la rek mais lakk gi jullit lu mu métti bu mu tiit ba fàtte la ko war ci diine lu mu métti nag laa ñun yonent bi muy dem bàyyiwul ñu fi lakk néew
bàyyiwuñu ko fi alquran it waxuñu ñu lakk néew waxuñu ko xëy na yeneen i réew danañ koy def parce que xëy na seen aada réew la wala am na seen si fu ñuy sukkandiku ñoom loola duma ko contre duma ca wax waaye li ma gëm dinaa la jox benn exemple maam Maodo Seydi Hadji Malick dafa amoon Sëriñ Abdou ñu ko nettali dafa amoon benn taalibeem bu yoroon feebar buy wàlle biñ demee ci médecin yi ñu ni ko kii nañ ko ber wutal ko néeg ak lalam pot bi muy naanee boolu lekkukaayam bu mu jege kenn Maodo ne baax ba mu ñibbisee mu ne waaw kii yaakaar ma ëllëg ci la ma yaakaar moomu ma ko fii ma ko talee ma di ko fi daw est-ce que xel dana ko nangu kii feebar dox sama diggante ak moom ba muy wér moog Malick la bu feebaree moog Malick la lu ma ci fekk baax na ndax yàlla ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula na ngeen matal kóllëre ndax dama koy laaj yow maag yow ñuy ay xarit nga am ñuy ànd amatoo ma bala boo léegi yàlla ne ma tax nga ba ko lu ma koy wax loolu dafa ñàkkoon ma ba ko yàlla ne ma yow baadoo la nga Maodo yor ko di ko sex tibbal muy lekk di ko toppatoo di ko sang di ko taxaw ba xale ba faatu Maodo ko sangal boppam sàngal ko boppam julleel ko boppam dugal ko ci biir bàmmeel bi taxaw ci wetu bàmmeel bi ne ko yàlla fi jaam mën a commencé jaam ba fi mën a yem def naa ko mooy ànd ak moom ba ci bàmmeel bi diggante bàmmeel nag ak yow ak fu la neex yaa xam man fii laa mën a yem dawuma ko ndax yaa déggaloon ko lëri mais loolu fi ne il faut nga wóolu yàlla d'abord wàllu ko mais da ngay am nag yaqiin wóolu sa borom ci li ngay def xam nga li gën a bon mel ni Iran di tricher rek gëm naa lii gëm naa li fekk da ngay fen doom fi ñu koy xamee mooy da ngay xëy dara ni réel ci sa kaw ñu xam da nga doon fen yàlla da nga koy wóolu wala nga bàyyi ko nga gëm ko wala nga bàyyi ko nga wéeru ci moom wala nga bàyyi ko yàlla bu nekkee ci yow du tiit dara du dox sa diggante ak yàlla sëñ bi seetal feebar ba mu ñëwee léegi dama lay laaj ñaata nit a fi dee ti corona wu du ñu ngi tàggee ba léegi nit ñaa ngi dee ñu gas ci suuf ti kenn feebar dalu la nit mën na feebar 30 ans feebar du ko rey parce que feebar bi du malakul mawteem tant que jeexaloo doo dee il faut nit ñi gëm loolu bi ci des itam bu ñu dem ba tiit ne nit ki kat ñun sénégalais lañu Iran dee na liyee ko dal day wàlle nañ ko lakk est-ce que yàlla mënta def sama dóom sa feebar mënu ko bu ngeen ma lakkee dóom boobu est-ce que yàlla mënu ko def feebar mënu koo tasaare ngelaw ngeen sarax ne ko yéen ña feebar ni man dee yàlla dara tëwu ko moytul nag mais yenn yi bu fa yegg amal fooy yem dafa am frontière boo war a taw da ci des nga bakkoog yàlla te wóolu ko dañu wóolu yàlla nag buñ ko deful duñu dem parce que feebar bi yàlla ñun itam yàlla wér gi yàlla dund bi yàlla gis nga bu neexoon yàlla benn bomb lay doon Sénégal yi adduna bi yëpp maase kenn dootu fi nekk moom rek muy buur di dox la ko neex bu leen jàpp ne yàlla benn Iran bu toog fee la ngeen mën a damm loxoom wala faalewu leen ko du ngeen dem il faut ñu xam ne borom kër gi yëngu na ñu neexal ko mu dal ndax kër gi dalaat mooy sunu borom kër gi yëngu na te mooy yàlla wan na nit ñi ne leen ku ne yaa ngi toppoo sa bakkan tey nag ma wax leen ne du yéen mën a indi lu tiital ñëpp indi lu yóbbu fiti ñëpp ñu dem ba ko dee ñu ne nañ lakk bala mu ñëw wàll yàlla ni si ngeen ko bu ma neexee ngeen gëm ma te duma jógee fi ma toog mënoon naa yebal ay malaaka ñu di leen alak baa ma yebal ay jinne mais defuma ko damaa toog fi ma toog rek yebal mettit muy feebar fi mu ne dandantee xew dandante góor ak jigéen jigéen ak góor fi mu ne dandantee xew waaw parce que ngóor soo suñuy wax corona moo ñëw ne yàlla yebal ko ne ko dama régler situation yi ça va góor ñëpp ngi teel a dem seen kër jabar xale yi daal gis seen papa ñu ngi leen gis heure yi daan nekk ci gel yi guddi boîte yi daan nekk tëgg fii nangam joxe xaalis yi di def ci grand théâtre ak ay Sorano ñamax ji yépp football yeeg fo yeeg lépp arrêté nañ ko gis nga fi ne boo seetaanee tubaab yi ak américains yi xam nga fu ñu jëm ñu ngi jëm ci alxuraan ak jàkka yi li ma leen wax du dañ kenn mënu koo dindi américains yi laa wax ak français yi ak chinois yi ñépp a ngi wuti alxuraan ak jàkka yi dem nañ ba xam ne yàlla rekk ci man dara kon ñun ñi ay musulman muñ war a def il faut accepter buñ ko deful du ñu dem dañ koy nangu
dañ koy nangu yàlla fële yëf ya ne fu yàlla newul la fa ne yàllaa ko fa def. man boo joteeg Saliou mais muy sama njaboot ñu bokk daara ja may magu daaraam su la tooñoon man ngay ñëw wax ak man ne ma waxal ak sa booy bi. corona njabootu yàlla la su ñëwee nañ dem wax ak yàlla ne ko dimbali ñu ci moom. loo dégg ma wax ko nag maa ngi lay yëgal ni waxuma ko ci turu Tiwaawoon waxuma ko ci turu kenn ci sama tur ci sama borom laa ko waxee na leer waxuma ci turu kenn ku ma ko santoo sax ma bañ. dama bokk ci diini ji bokk ci daara ji bokk ci alxuraan ñett yi lay défendre lu dul loolu duma jàngaan parce que am na borom waaye yii dama cee bokk malik yow mi diini ci laa bokk addina li waxee di te laa bokk alxuraan maa ngi koy jàngale kon donc sañ naa ko défendre sañ naa ci wax sama wàll waxuma ko ci turu kenn man la engagé wul kenn yónniwu ma waxaluma kenn ti ba àdduna tukki duma waxal kenn fii nag yàllaa fi ne na leer dugaluma fi nit sama diggante yàlla kenn du ci dox direct rek. ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu sa teewlu ak site bi di Infos Rewmi ñu lay bàyyi rek nga tàggatoo. waaw jërëjëf Infos Rewmi xanaa wax Macky ne ko solution am na de xam nga avant lii di ñëw rey gi bëriwuloon dégg ngeen micro ku ne ni ko loo xam ci rey gi am na wala amul jaaxaloon na leen agresseurs yi jaaxaloon na leen lépp jaaxaloon na leen waaye tey alhamdulilah bi corona ñëw léegi dégg nga ko ñu rey dégg nga ko ñu agressé këf nañ alalu nit jëkk rey na kenn ñépp tiit ni seen xel ni ci feebar bi tiit dem ci yàlla baa duma dal baa duma dee. bi nga xamee ni suñu mbokk gendarme yi ñu gërëm leen police yi ndax it risque la bu ñëpp nekkee ci kër yi ñooy ne ci mbedd bi te lu ne mën na leen dal ñoo yor sécurité réew mi kon yal na yàlla doon seen sécurité waaye tey génn gi ñu génn ak ni ñu déparé moo tax balaa 21h ñëpp naaw balaa 20h da ngay gis mag muy daw nga ba mu gëjee daw kenn xamul kañ la ca xel yu jëkk yi la gëjee daw. maire yi di yëngu paa yi naan yëngu xale yi naan yollu moo xew léegi nag solution ñëw na Macky bu lii passé na xool nu muy régler yenn heure yenn mu seet nu gars yi di demee ci terrain bi jeex na solution am na parce que gis na ne boobaak léegi rey amul dara amul mooy koo gis mu ngi laxas fii koy jox loxo mu ne la nii fi mu ne sax jigéen ñi seeg seeni jëkkër pour ñu daje beneen problème la da nga naan dañ ne buñ jàkkaarloo mën na ñoo wàll boo tisulee nàngam léegi buñ tëddee kii di jublu nii kii jublu nii waaw ku ne yor benn biteelu sel boo yeewoo rek kenn xamul lu xew sunu borom muy mbër kon Macky am nga solution de mën nga jaaree fii régler yu bëri ndax fii war na la bunt yu bëri yan yàlla dolli jàmm yan yàlla jël bagage yi mu dem encouragé Ablaye Diouf Sarr bu baax a baax jàmbaar la sonn na Sénégal yëpp yoroon nañ ko ngërëm police gendarmerie sapeur pompier yoroon nañ leen cant ndax noppalootuñ ñu ngi dégg lu ne léeg-léeg nga gis xale yoo xam dañuy dawan mbasante ñoom waaw di leen sànni xeer lu ne la ñuy def waaye dara teewul ñu ngi ànd ak sago rek xam ne man bi may dugg si maa ngi gis convoi bi ñu ngay doog a ñibbi ci fajar gi 6 heures et quelque la ñuy doog a départ ak seen convoi nga xam ne ñi nelawuñ guddi gi waaw te léegi 20 heures jot ma daw bala fi man ay xel xajuma ci waaw kon li ma lay tàggatoo mooy 20 heures a ngi jot te liif yaa ngi ñëw te man ku ma liif ma dee buñ ma tëjee damay dee Macky moom soo yeboo na ma ban nii ma mer rek bis bu may tëj may faatu damay fatt liif nag bu benn nay dal ñu may suuli ba ma ñibbi rek saa waaye waaw kay